أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي نونغي لين نوي دي لين زيارة di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi qataadata radiyallahu anhu qaal سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عرفة قال يكفر السنة الماضية والباقية رواه مسلم أبو قتادة يلا دوليكو ngërëm moo wax ne laajeefoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama an sawmi yawmi arafa ci woor bisub arafa qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne yukaffiru sanata almaadiya walbaaqiya woor bisub arafa day kafaara at ma nga xam ne moo wéy ak ma ca des mu mel ne woor bisub arafa ngëneel gu màgg ngi ci ndax bu fekkee ne teet nga daw nga bàkkaar yu mag yi daf lay faral bàkkaar yu ndaw yi ñaawteef yi nga xam ne yaa ngi koy def daf la koy faral loolee nag la koy far moo di lan li xaddis bi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko te mooy woor bisub arafa mooy bisub juróom ñeenteelu fan ci weeru tabaski xam ne bu nu ko wooree ba ci suba ga les di tabaski kon bis boobu bis la bu màgg màgg doon itam bis bi nga xam ne mooy bis bi gën ci at mi woor ko di far bàkkaarum ñaari at yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal ba nga xamee ne danañ ko mën a woor sunu ko wooree itam yàlla na ko yàlla nangul ba la ca aju ci ngëneel lépp nu man cee dajeeg moom in uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh